bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla miy borom mbindeef yi di julli di sëmal ci ab yonantam ak i ñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom tey nag mooy sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina muhammadin nuuril azami wa ala alihi wa sallim min arshillah salaatu gu am solo gii nga xam ne mooy assalaatu di ñu wooye an nuuril azam allahuma salli ala sayyidina muhammadin nuuril azam allahuma yàgg naa ko wax woo yàlla la mooy yaa allahu rek ba noppi nag sayyidina muhammad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo gën a tedd ci mbindeef yépp mooy xaatimul anbiya waaye mooy an nuurul azam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy leer gi nga xam ne yàllaa ko yónni ngir mu leeral lëndëmi réer yi mooy aji gindi gi di gindi jëme ci dëgg te di ko jaare ci nuurul wax yi ci leerug wax yi am nañu wax ne xad jaakum minallaahi nuurun boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñu ko firi noonu kon yonent bi mooy leer gu màgg gi yàlla indi ngir mu leeral wa ala alihi wa sallim mu julli ci ñooñ yonent bi ahlu baytim ak sëlmal ci moom yàlla wattu ko sàmm ko aar ko waaye mil a nag arshillah lii nag dafay junju sumuliyatu haadihi salaat maanaam di ñaan julli gi na tollu kem xarasu yàlla gi te xarasu yàlla gi mooy xaras mooy azamu maxluqaat yi mooy lii gën a màgg ci la yàlla bind yàlla melal ko sax ne huwa rabbul arsil azim kon al arsu di wane màggaay ak yaatu mindi fu suñu borom kon julli gi na fees dell xarsu rahmaan kon julli gu am solo la gu kenn xamul fi mu yem an nuurul azam yàlla tudd na an nuur ci alxuraan nekk allahu nuuru samawati wal ardi waaye am na ci loo xam nag dafa aju ci yonent bi neen awwalu ma xalaqa allahu nuuri li yàlla njëkk bind mooy sama leer ba hadis ba jeex waaye nag hadis boobu am solo la doonte borom xam-xam yi am nañ ci ay wax an nuurul azam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yërmaande ji yàlla yónni ci mbindeef yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin suratul anbiya aaye téeméer ak juróom ñaar leer googu mooy alxaqiqatul muhammadiya mooy leer gi njëkk a feeñ ci leer googu la yàlla bindee mboolem mbindeef yëpp kon yonent bi mooy an nuurul azam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon bépp yiw bépp leer gu ñëwel mbindeef yi moom yonent bi mooy sabab ba min la xarsillahi nag loolu kenn xamul nu mu toll ndax alxarsu mooy mbindeefam yàlla mi gën a màgg ci alxarsu ci la yàlla def al istiwa te imam Maalik ne al istiwa maalumun wal kayfiyatu majhulun wa sualu anhu bidhatun yàlla daal yemoo na ci aras loolu xam nañ ko waaye nag naka la yemoo loolu lu ñu umpale la di ko laaj nag naka la yàlla yemoo foofu nee na loolu bidaa la suñu borom wax ne arrahmanu ala al arshi istawa kon julli gi na fees dell xaras kon loolu lu kenn xamul nu mu tolo la moo tax julli gu am solo la julli gu yéeme la kon an nuurul axsam mi ngi ciy junj an nuurul muhammadi yi mi ngi ciy junj loolu kon julli gi gu am solo la bokk na ci julli gi day joxe ijaaba day tax am rammug yonent bi day tax ñu jéggale say bakkaar ba noppi nag am tiyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll ndax julli gi dafa rëy
mil a xarsillahi loolu kenn xamul nu mu toll kon képp ku bëgg am tiyaaba ju bari am njëgalu suñu borom am rambug yonent bi te boo ñaanee mu nangul del julli ci salaatu gi lim boo man baax na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu